man mi xool nag ba xam ne boo tëddee guddi da ngay jékki-jékki tiit di jóg di toog listixaar ba ma mujjee def ci yow loolu laa gis man mi ko gis te bokkuñu kër xaw ma sa kër musuma déggante yow téléphone musuma laa gis kon li ma lay wax na nga ko gëm Ousmane Sonko dama làqatu ci 2 mois yu la kenn dul teg bët soo génnaatee dana baax ci yow lool mais fii ak 2 mois yii di ñëw soo ci mënee làqatu moytu ay oto moytu ay dem dëkk ak dëkk na nga ko def. ci lu gàtt ci lenn lu nekk di xew muy Ousmane Sonko mi ngi en danger ci waxtu yii ñuy wax ak yéen ci moment yii ñu def vidéo bu gàtt bii lan moo xew mooy liñ doon artu fan yi ñu génn ne Ousmane Sonko alkaati yi waratuñu am accès ci moom ba koy jàpp di ko yóbbu ñu bari weddi woon ko ne déedéet dañ ko doon sauver néewul woon pour fitnaal ko tey moo reproduiraat waaye ci anam bu gën a garaaw moment bi muy dem tribunal ñu dajjiwaat otoom dangay ko daldi yóbbu la am lu ñu def produit bu ñu def ci moom ba muy yegg tribunal nekkul woon moom ak avocat bii di maître Ciré Clédor Ly mi nga xam ni waxtu yi ñuy wax ak yéen mi ngi hôpital depuis tey ci suba ñoo ngi laam-laamee ndax dañ ko bëggoon poisonné déet mais Pastef génne na 5 communiqué ne effectivement am na substance produit bu bon bu ñu versé ci moom ba jamono ji état de santé am demeewul noonu mais li gën a garaaw mooy Ousmane Sonko dañ ko consulter tribunal d'ailleurs waa suma assistance ñoo ñëw xool ko ñu gis ni wér-gi-yaramam jéggi na dayo ñu indi ambulance pour yóbbu ko clinique balaa làmbaay di ñaaw boobu renvoyé nañ procès bi ba ni le 30 mars bii di ñëw lañ koy àtte ci yoon Ousmane Sonko kon dafa war a jubal directement hôpital ñu caytu ko xool ndax dañ ko bëggoon poisonné déet bu dee moo am ñu teel koo jël en charge balaa lu bon lool di law ci yaramam takk der yi daal di koy kar ci buntu tribunal bi ne ko doo dem hôpital kenn du la yóbbu clinique ñu jàppaat ko delloo ko këram teg fay takk der ne non seulement du génn pour dem faju ñu xool yaramam waaye aussi benn médecin du mën a déplacé wu pour xool ko lii moo nekk di xew ñu bëggoon ci teel a artu muy Ousmane Sonko mi ngi en danger.